yi yoon am solo boobu ci wax ji dañ fi jàpp rek mooy li nga xam ne mooy xombal c'est mu daanu ni ko ñëpp waxee rek mooy c'est-à-dire dañ fay toog ay doomu xombal tooguñ ko ay discours wala toog ay discussion yu amul benn important ñoom ñu fi toog yëpp dañuy xool njëriñu xombal moo tax ñu ñëw fi seen bopp ba tax na tamit question bi ñun ñëpp laa koy boole gis ku nekk gis na ne élection yi ñu génnoon bi passé nekkoon élection yi locale yoo xam ne xaw naa seere kenn ku ne am foo nekkoon parti boo nekkoon mais yàlla def ci jàmm ba ki nga xam ne mooy monsieur le maire Maguette Boye coalition Bokk Gis jël li nga xam ne mooy maire bu xombal mais constat bi rek la ngay laaj lan ngeen gisee élection bi ci li nga xam ne mooy diwaanu xombal. Bon, merci beaucoup Elas ci question bi yaakaar naa ni question bi am na solo mais pour répondre ci dinañ def un peu l'historique parce que xombal élection locale yi ñu génn dafa amoon na ci dem di jogante mu am benn liste boo xam ne nii parti au pouvoir la représenté woon ñu koy wax liste Benno Bokk Yaakaar Mamadou Lamine Gueye jiite ko mu amoon également une deuxième liste boo xam ne nii Yewwi Askan Wi la de façon générale man mii ci laa bokkoon docteur Diagne jiite woon ko mu amaat beneen liste boo xam ne nii également l'actuel maire ñu koy féliciter également ci loolu moom mu ci gagné élection yi mu jiite ko mu koy wax liste gox bu bees bi loolu amee ñoom ñëpp ñu nekk ay xombolois proposer un programme bu ci nekk proposer programme politique xombolois yi tànn bi xombolois yi tànnee ñu tànn le maire Maguette Boye tànn ko ci programme am tànn ko ci ña ko tànn ko ci considération yi nga xam ne ñoom lañu am à leur disposition mu tànn ko bañ ko tànnee aussi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy njëkk félicité parce que ñun déroulement yi ci amoon peut-être amoon na benn contentieux bu ndaw mais ñun on avait vu les résultats venir donc xamoon nañ ni moom moo gañ mais ñun moom ku ñu xam ne suñuy position duñ ko nëbb voilà parce que amuñu woon benn xaaj ak seen ak benn leader notamment muy que ce soit ñi nekk ci pouvoir bi ak ñi nekkoon gox bu bees wala muy fi ñu nekkoon donc ñun dañ koy félicité maintenant biñ ko tànnee bañ félicité koo pare je pense que dañ ko élire sur la base d'un programme déroulé un programme ñu gis ko boo tax am ci moom yaakaar pour mu diriger localité bi pendant un temps déterminé parce que mandat bi dafa am àpp léegi nag bon élection yi doxee na noonu c'est vrai que amoon na ay comme ni ko élection yi di amee wax dëgg si yàlla des contradictions d'idées te bi mu amee yaakaaruma ni nit wax na ci lu ñaaw parce que aussi on a tendance à dire à Khombole ñun c'est vrai que bokkuñu ay couleurs boo gisee Facebook wala musulman wala asu di attaquer sur le plan principiel di attaquer sur Abraham c'est parce que dañu bokk ay courant de pensée mais buñ toogee da ngay xam ne ñu ay xam loolu moo fi am amul animosité amul lenn doomu Khombole lañ di réfléchir ci Khombole xool nan la ñuy def pour ñoŋal situation Khombole nan la ñuy def pour Khombole c'est vers les rampes de l'émergence comme ni ñu koy waxee maintenant nag loolu bu amee ñi ñu bokk ci ay kuréel yu bokkul ku ci nekk da ngay def wax li nga gëm wax li nga xam ne moom bokk mooy li nga xam ne mooy sa doctrine bu fa nga bokk donc loolu la ñu dem ci ak jàmm Maguette Boye gagné félicité ko mi ngi doxal peut-être au cours du débat dañu xool question yi jëm ci loolu ñu mën ci tontu mais daal dañuy feddaliwaat suñu félicitation ci moom parce que man de li ma gëm mooy que muy docteur Diagne bu gagné woon Khombole ko ñëw Lamine Gueye bu gagné woon Khombole ko ñëw Maguette ñi gagné gëm naa ne Khombole te kon fal nañ ko mi ngi doxal am nañ ci xalaat peut-être dinañ ci ñëw bu ñu ci ñëwee dinañ leen ci jox suñu xalaat donc naa jox kan bi. jërëjëf Astou nga bokkoon ci li nga xam ne mooy coalition boobu ko bees. élection yi xawoon na seere métti muy ñu ko gars yi mos a am ci histoire Khombole ban constat la ci. merci El Hadj d'abord pour avant may développer continuer cette affaire yi damay féliciter waat Maguette Boye mi nga xamante ni moom moo nekk l'actuel maire de Khombole. El Hadj pour revenir sa question bi effectivement metti woon na trop metti woon na seere woon na mais yàlla moom la jox ndam li moom moo gañe tey na nekk loo xamante ni nañ ko sante yàlla gëmalee ko gëm ne moom moo gañe continuer ko ci programme bi nga xamante ni moom moo mën su ma neexee da wax que ni moom moo def le meilleur programme ci noonu leen basé woo pour élire ko effectivement def na le meilleur programme il est en train de dérouler dañu ko jàppale ci loolu continuer mu dem après ñu passer à autre chose ak quoi qu'on puisse dire nañu xam que ni Khombole ñoo ko bokk
lu mu gudd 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 ñun ñëpp Xombol la ñuy fanaan te gëm naa ne li nga xamante ni moom moo ñu boole moom moo gën a important li nga xamante ni moom moo ñuy diviser comme ni ko Ibra waxee sànq ni rek ñun ñëpp ku nekk mën nga am sa idée kii mën na penser aw ne kay tamit penser aw ne lépp loolu lépp boo ko boolee mais c'est juste dans le cadre de bien faire Xombol moo ñu ñor Xombol moom moo tax tamit ñun ñu toog fii yàlla def na élire nañ ko moom moo nekk l'actuel maire nañ ko jàppale ci loolu mu nekk ak bureau municipal bi ak képp koo xamante ni pare na pour ñoo ko ànd ci ak moom ñi nga xamante ni tamit ñoom jàlluñu ñu ngi leen di encourager di leen wax que ni tamit liggéey kii la rek forcément dina am un vaincu ak koo xamante ni moom moo nekk vainqueur yàlla moom la def moom moo fi toog nañu jàpp xam ne yàlla moom la fi def. yàlla moom la fi teg yàlla pour xam tamit nekkoon nga si suñu de communication bi nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar te ki nga xam ne mooy Mamadou Lamine Gueye jiite woon ko ñu gis si élection yi si li nga xam ne mooy résultat yi avant muy génn doon na xam ne yaakaar mooy coalition Benno Bokk Yaakaar moo ëpp doole si Xombol ba nga nga majorité bépp jàpp na lool mbetteel am. waaw élage dañ may ma emprunté waa bi gars yi emprunté parce que man aussi am woon occasion bu tribune officielle depuis bi loolu amee pour mën a féliciter ñi nga xamante ni yàlla ñoom la def ñu gagné muy suñu grand père Maguette Boye ak équipe boobu yàlla na yàlla ay fan yi ak yoon bi seen boo defee loolu suñu njariñ lay doon suñu mbégte parce que ku dem ñëw Xombol fi la ñuy fekk nu mu mel moom la ñuy bëggee seere boobu mu seere nag loolu dafa may mayaat ma defaat benn embrayé si benn affaire li tax mu seere woon noonu parce que lii waral loolu lépp mooy élection yi dafa ñëw indi benn rupture par rapport ak yi doon xew mais jàngat yi ñu ci mën a def bëri na résultats yi étriqués du foofu rek lañ ko mën a xoolee mais ambition yi moo kawe woon parce que dañu nekkoon situation bu exsangue bu ñàng boo xamante ni doomu Xombol yëpp bëggoon nañu changement doomu Xombol yëpp bëggoon nañu changement ku nekk ci yoon wa nga nekk bëggoon nga jële Xombol point A yóbbu ko point B waaye point bi bien yóbbu ko point très bien ba ku nekk ci la nga xamoon baar bi dafa ëpp élection yi amoon fii Xombol bu suuf yi woon a am jusqu'à présent en termes de déploiement de moyens en termes de matériel de campagne en termes de lépp loo xamante ni vivre nañ ko fii ñun ñi ci nekkoon que en tant que acteur amul benn yoon boo xamante ni ci histoire récente Xombol même bu ñu interroger histoire bi gën a passé amul élection yu mel ni 2022 23 janvier 2022 loolu moo taxoon nag kon résultat yi mënut woon a demee nu dut ni mu demee woon kon foofu bu ñu ko jàngatee foofu duñ ci am mbetteel parce que nag ndam yàlla moo ko yore ku nekk si ñoom ñëw na teg na sur la table loo xamante ni mënoon na tax mu war a mën a gagné ànd ak équipe boo xamante ni mënoon na tax mu war a gagné mais ci mujjanteel ga yàlla dafa dogal ni Maguette Boye ak coalition gox yu bees ñoom ñoo gagné avec 3 voix ñu leen di ñaanal yan bi oyof ñu leen di ñaanal li nga xamante ni sumb nañ ko ñu àggale ko su ko defee tamit ëllëg du amaat yeneen yoo xamante ni amoon na fi ci 2022 bi ci yoo xamante ni gis nañ ko fii ci ay bravade ay wax yoo xamante ni xaw nañu res mais yàqul ñenn ci diggante acteurs yi comme ñun ñii fi toog je crois que 3 camps opposés lañu woon ci jamono locale yi mais ku nekk ci ñun day taxaw xoolaat moromam parce que waxante wuñ ko woon loo xamante ni tey bi ñu gisee dañoo sëg loolu mooy li nga xamante ni moo am solo kon mbetteel bi metti na parce que ku nekk booy dem ci xarit bi ngaa gañe mais gañe woo mais taxul nga war a mën a ñàkk ñii wax ñi nga xamante ni gañe nañ leen ñu defar wax ëllëg yàlla mën na teg ndam bi si seen kanam ñu jël ko ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ñu ñaanal leen ñu déroulé ci jàmm ak salaam loolu mooy ndam Xombol ñaan leen jàmm si salaam mooy ndamu Xombol Souleymane ku xam ne ginnaaw raay amoon na benn politique boo xam ne ni proximité bi bëri woon na trop tiraillement yi ak li nga xam ne mooy ñen bi amoon na mais après élection yi mu jeex mais ni amoon benn koo xam ne da nga ko faa teg mooy ki nga xam ne mooy Abdoulaye Tine mu nekkoon seen candidat mu xaw a jaxase élection yi xaw kaa progressé loolu ba liggéey nga waaw merci El Hadj question bu am solo la parce que defe naa ni bu ñu delloo ginnaaw tuuti laataa ñuy dugg ci même campagne bi Abdoulaye Tine dafa waroon nekk candidat bu ñu demee ba ci biir ci négociation yi ñu mujj def coalition ak Maguette Boye ci liste gox yu bees alors bi ñu demee ci gox yu bees Abdoulaye Tine ñëpp xam taxawaayam ci Xombol ñëpp xam taxawaayam ci li war Xombol ak aussi ginnaaw raay yi nga xamante ni moom la dëkk ginnaaw raay aussi nekkoon ci période boobu terroir boo xam ni képp ku bëggoon a gañe Xombol il fallait nga gañe ginnaaw raay Abdoulaye Tine nekk fa nekk leader donc il fallait ñu liggéey fa ñu ak moom liggéey boo xamante ni dina tax
coalition bi nu bokk am ndam ndax itam boo xoolee nga def benn cartographie ci jamono boobu da ngay xam que ne leader bu ci nekk am na fu mu dëkkee am fu mu mënee mu desoon ginnaaw raay ñu nekkoon fa avec le maire Abdoulaye Tine ñu nekk nag ci liggéey boo xam ne moom lañ tuddee porte à porte comme ni nga ko waxee du ñu nelaw du ñu yendal dem ci nit ñi di leen jox la bonne information di leen wax aussi tamit li nga xamante ni moom moo ñu tax a jug pour Xombol li nga xamante ni moom moo ñu tax a jug pour bu xam fekkente ni falu nañu nin bëgg a def ba Xombol dépassé fi mu nekkoon ñu def ko ci porte à porte def ko ci ay meeting def ko ci ay vraiment daje yoo xamante ni def nañ ko ci bërëb yu bari ci biir ginnaaw raay ba nga xamante ni vraiment bi élection yi jàllee biir ginnaaw raay ëppalee nañ yeneen ki topp ci ñun ëppalee nañ ko pratiquement des centaines de voix loolu moo ñu permettre vraiment ñu mun a gagner élection yi avec la coalition gagnante gox yu bees te it comme li yàgg moo wax sànq élection yii ñu weesu élection locale yi am Xombol boo interroger histoire mosu fee am parce que yëggoon na ci niveau boo xamante ni vraiment que ça soit muy sax waxuma sax entre liste Benno Bokk Yaakaar ak liste gox yu bees mais liste bi nga xamante ni moom la docteur Diagne jiite woon muy liste Pastef sax ñoom parfois ñu toll foo xam da nga naan ah ñii mbaa ñu gañ parce que Xombol moo tolloon foofu ci jamono boobu nit ñi amoon yéene ci Xombol nit ñi aussi tamit gën a yeewu muy Xombol muy yeneen dëkk yëpp jeunes yi aussi vraiment resté wuñu en rade parce que boo seetloo plateau bu mel ni ñu invité ci ay jeunes parce que vraiment éveil de conscience am na au niveau national mais au niveau local aussi nit ñi yeewu nañ ci ñun nag ginnaaw ñu ànd ak Abdoulaye Tine mu nekk un stratège un fin politique ñu ànd ak moom teg ay stratégie ba yàlla dogal ñu gañe ginnaaw raay yàlla dogal aussi vraiment ñu gañe Xombol ñu félicité ak Maguette Boye di encourager j'allais même dire di féliciter aussi ñi nga xamante ni du ma ni sax ce sont les vaincus parce que Xombol bu kenn gañee ñëpp a gañee ndax li yàlla dogal na ko waaye terewul ñoom ñëpp ñëwaat nañ ci ginnaaw Xombol laay wax parce que Xombol la nekk di jiite Xombol ñun ñëpp ay doomu Xombol la ñëpp ñëwaat nañ ñu àndal pour tabax Xombol bu ko defee 5 ans yi ñu jëm Xombol mun a dépassé fii mu nekkoon je pense que ni aussi di delloo wan njëkkal bu baax a baax Abdoulaye Tine parce que am na liggéey bu yaatu moom ci def jërëjëf El Hadj merci. jërëjëf Souleymane Papa Ndiaye nga bokkoon ci liste bi nga xam ne mooy docteur Diagne moo ko jiite nga bokk ak sa frère Ibrahima Ngom doon liggéey bu am solo si nga xam ne mooy Xombol ba gars yi ñu ko Souleymane ko sànq gars yi amoon espoir sax ne yéen sax mën ngeen a dem ba jiite li nga xam ne mooy Xombol ñu gis tamit benn bisulaat boo xam ne def ngeen ko xanaa li nga xam ne mooy leader yi fi ñëwal muy ki nga xam ne mooy Modou Lamine Gueye wala ki nga xam ne mooy xanaa Abdoulaye Tine wala ki nga xam ne mooy Ones ba teg leen li nga xam ne mooy pression bi liggéey boobu nan la woon. waaw d'abord damay comme ni ko gars yi ko defee damay féliciter monsieur le maire Maguette Boye ndax moom la fi yàlla teg mais ñun ci coalition Yewwi Askan Wi la ñu demee woon docteur Diagne doonoon suñu candidat ñu teg programme bu mucc ayib programme boo xamante ni vraiment programme bu am solo la ñu liggéey ci nag liggéey bu metti may wax ne souvent bu doon programme moom mooy fal nit ñun kenn duñu gañ a Xombol su fekkente ne détermination mooy fal nit ñun kenn duñu gañ mais su fekkonte ne tamit bëgg-bëggu Xombol rek mooy tax nit gañe kenn duñu gañ a Xombol mais tamit Mamadou Lamine Gueye tamit démérité wul parce que ñi ngi ko gagné ci 3 voix kon dalay leer ne Xombol serré woon na mais nag loolu lépp lan moo ko waraloon ku ci nekk mooy pour ñu ñëw nga liggéey Xombol léegi nañu boole programme yu baax yooyu nañu boole bëgg-bëgg Xombol boobu nañu boole détermination boobu jël lépp sotti ko ci biir Xombol ndax Xombol jaare fa naat mais ci kaw loolu nag dafa am nu muy demee mooy dama bëgg ñi nga xamante ni peut-être débat bi naa ko xaw a soril tuuti ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ak le maire ñu mel comme des gens yoo xamante ni day mel nii comme suma frère suma xarit Souleymane ak Astou ndax nit boo koy jàppale doo def diviser pour muy régner lu ñuy diviser Xombol amu fi tey Xombol amul dara ñun du yàgg-yàgg ba monsieur le maire Maguette Boye xaalisam jug di doxal Xombol du xam-xamam rek moo mën a doxal Xombol parce que bu dee am njàng ëpp ko fi ñu baree fii ci Xombol lan la soxla mooy Xombol waaye yëpp nekk ci ginnaawam politique jeex ñu taxaw pour liggéey Xombol man pour man instant bi foofu lañ toll te tamit bu ñu gisee loo xamante ni jubul ci Xombol warul dox ñu taxaw ñu rectifier ko lu baax ñu applaudir ba pare dugal ci suñu loxo man pour man Xombol instant bi loolu la soxla merci.